Assalamualaikum sama gaay ay bëgg waat ñëpp di jaar bu baax di jaajëfal gaay yëpp leen fàttali rek ne yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu leen si jaajëfal bu baax ñëwaat ak yéen si beneen vidéo bu bees rek comme niñ ko daan defee si réseaux sociaux yi ba tey rek encore ñu seetlu na Facebook si mise à jour mi mujj yi dafa desee def benn option boo xamante ne si ne da ngay activer sa compte Facebook su ko defee moom en dehors de Facebook yeneen application yi ngay connecté yëpp moom da si am accès quoi di ko surveiller te loolu sa vie privée la war na si mën a am accès léegi nag boo bëggee désactiver loolu doo si mën a am accès si yeneen application yoo xamante ne si ne da koy surveiller noonu su ko defee léegi dañuy ñëw dugg Facebook ñu wan leen naka nga koy désactiver ay dugg suñ Facebook voilà soo duggee sa Facebook nii rek 3 traits yi nii boo duggee si 3 traits yi nii nga défilé nii ba egg si paramètre nga dugg paramètre ñu dugg paramètre ñu wala automatiquement boo duggee paramètre day jàllu quoi ñu duggee suñ paramètre nii dañuy défilé nii ñu défilé nii wàcc ba si suuf ñu défilé nii ba wàcc ba si suuf défilé nii ba wàcc ba si suuf ba wàccee ba si suuf yaa ngi gis fii activer en dehors de Facebook mooy boo ko activer ñu dugg si ñun nag boo gisee fii dañ kaa effacer ba pare quoi mais bu fekkente ne yow dugg nga si effacer gu boo diggee fii nii dafa lay defal application yeneen application yoo xamante ne si ne Facebook mi ngi koy surveiller en dehors de Facebook te connecté yaa ngi si connecté mais Facebook mi ngi koy surveiller fii sa biir compte Facebook quoi su ko defee nag léegi yow bu boobaa da nga kaa bëgg a désactiver da ngay def fii effacer historique dugg effacer automatiquement nga effacer ko voilà léegi effacer nañ ko quoi soo ko effacer léegi nag nga dikk plus de option fii si suuf nga dugg plus de option ñu bàyyi mu ñëw mu chargé wu mu ñëw voilà boo duggee plus de option fii nii ñu ngi dugg plus de option soo duggee plus de option da ngay dugg créer les activer à futur dugg foofu boo duggee fii nag mu wax lan li ngay utiliser activer en dehors de Facebook nga xamante ne si ne ndax d'accord si yow nga dindi loolu quoi nga xamante ne si ne Facebook dootul mën a am benn accès sa yeneen application yi nga xamante ne si ne installé nga ko sa téléphone di si connecté moom dootu ko mën a surveiller quoi léegi nag nga def gérer les activer futur bu ko defee nga def fi activer futur en dehors de Facebook léegi boo ñëwee fii nga désactiver ko boo ñëwee da ngay fekk mu koso quoi muy mën a am accès yeneen application yi quoi léegi nag nga désactiver ko noonu nga ñëwaat fii nga désactiver ko encore voilà instant bi nag léegi désactiver wu na quoi léegi Facebook am mënatul am accès suñ benn application bu xamante ne si dañ kaa installé moom mu koy surveiller boppam ba pare di si am accès quoi comme que si réseaux sociaux yi la nekk léegi moom si lépp da nga koy war di sécurité quoi bu fekkente ne effacer googu nag ñu dugg si beneen Facebook ñu war leen bu fekkente ne effacer googu ni fa application yi di feeñee day dugg Facebook fii beneen bi ñu war leen su ko defee soo duggee Facebook bi nii da ngay dugg si 3 traits yi soo ko defee boo duggee si 3 traits yi nga ñëw ba paramètre vie privée soo duggee paramètre vie privée nga ñëwaat encore paramètre nga dugg soo duggee paramètre nga bàyyi mu chargé wu mu ñëw voilà bu chargé wu mu ñëw nga avancé nii nga défilé nii
nga développer ba agsi ci activer en dehors de Facebook nga dugg fii activer en dehors de Facebook ñu wan leen fekkante ne effacé goo ko ni ci application yi di feeñee ñu bàyyi mu chargé wu mu ñëw. Effectivement bu fekkante ne effacé goo ko gis nga application yi yëpp yoo xamante ne si da nga koy utiliser wu sa téléphone gis nga fii nii la fiy feeñoo quoi application yi Facebook man na fay am accès di ko surveiller nu mu ko neexee quoi te lii nii lépp sa vie privée la quoi bu la neexee nag bu fekkante ne ni kii ko fii ngay dugg rek nga effacé ko fii suuf nga effacé ko nii mais boo ko effacé wul Facebook sa application yi yëpp da si am accès quoi. lii daal c'est très simple quoi loolu la daal la leen andiloon seen biir canal Wolof TV officiel ngeen wax ngeen partage ko nag tey abonné si canal bi bés bi to jamono bi bés cloche de notification pour ngeen bañ ci tardé suñu beneen vidéo incha allah.